lu am solo nga wax noonu. boo xoolee xeet yu njëkk ya kenn ku ci def njuumte rek maanaam ñi nekkoon ci njuumte ñu wooleen ñu lànk yàlla day wàccee ci ñoom mbugal ca saasa. moo tax yàlla bi mu yebal yonente yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam daf ni ko an andir qawmaka min qabli an yatiyahum adabun alim. nee na ko waaral say nit ñu jaamu yàlla ñu topp yàlla balaa am mbugal mu metti di ñëw ci seen kaw. kon bu leen waaree ñu lànk rek mbugal ñëw. te gis nga ba leen woowee ñu lànk lam indi ndox ma la indi asamaan ubbi ko ak suuf mu alak leen. waa Samuud ñoom it ba ñu dëgëree bopp yàlla yebal Jibril mu yuuxu seen kaw ñoom ñëpp ñu alaku. waa Luut ba leen yonent yàlla Luut woowee ñu bañ yàlla dafa ñëw wëlbati suuf si ñoom ñëpp ñu juutu alaku. ñoo yàlla yebaloon ci ñoom ngelaw lu metti ñoom it naka noonu. waaye yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam dafa ñaanoon yàlla ni ko yàlla dimbali ma rek sama xeet wii bu leen gaawee ci mbugal maanaam bu mel ni woowee ñu lànkit bu leen mbugal bàyyi leen baal leen rek. mën naa am ci diggante bi danañ baaxi waaye suñ demee nag ba baaxuñu ba dee nag waaw seen mbugal nga dog leen kaa defee ca yawmal qiyaamati. loolu moo tax fu mu toll nii suñ borom mbugal gu ñu mukk waaye nag ku ci tuubul ba faatuwaale ci bàkkaar ak ci mbonte yawmal qiyaama moom boo dajeek sa borom moom yàlla na nu ci yàlla musal ca lay xew foofa. dégg nga ko waaye la xeet yële doon def ñi ngi def lu ko gën a garaaw fopp ndax waa Nuux ñoom ak ngóor jigéen lañ doon def. waa Nuux ñoom bokkaale yàlla lañ doon def. waaye tey ñun ci nu réew mi ngóor jigéen daa nga fi ne xas bari fi loolu moom wér nañu. bokkaale yàlla gi bari fi lool mooy yàlla gi bari fi lool. da ngay dem ba dañuy autoriser sax jigéen joo xam ni dem nga ba am yitte ci sa ma bëgg nga loo dundee nga wut carte ubbi barab di jaay sa bopp dagan na ci réew mii. te doo sañ a jàpp kenn di ko wax lenn doo sañ a dóor kenn doo sañ a xas kenn boo ko xasee ba la yóbboo tribunal ñu jàpp la. maanaam réew mi jox nañ ko sañ-sañ su bëggee dund dem jaay boppam dund réew mi jox nañ ko sañ-sañ. te ña ko doon def ca jamono jooju rek yëpp suñ borom da leen a alak waaye nag yàlla bàyyi leen. waaye bis bu jot yàlla neen istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran jéggalu leen seen borom ndax yàlla ku mën a jéggale la. suñu jéggaloo li bàkkaar yi di rëy suñu bokkaale rek suñu borom dana ko jéggale. maanaam lu bàkkaar rëy te du bokkaale suñu borom mën na koo jéggale. kon mbokk yi yàlla nu yàlla dimbali ba ñu mën a xàmmee lu baax ak lu bon suñu ko xàmmee it yàlla nañu yàlla dimbali ba nu mën a aw ci yoonu mbaax. ndax jërëjëf ci laaj bi nga laaj am na solo. bokkaale yàlla du ko jéggale waaye ban bokkaale la yàlla dul jéggale mooy bokkaale bi nga xam ni danga kaa deewaale. ndax nit ki mën naa nekk ci bokkaale ñu di ko waar ba mu tuub bàyyi mboolem luy bokkaale ak xeetuk bokkaale su boobaa suñu borom tabaraka wa taala dana ko jéggal. xoolal ma saxaaba yi ñen ñoo jaarul ci jaamu xërëm ñen ñoo jaarul ci wut ay yëf-yëfaan di ko jaamu ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee waar leen ñu bàyyi ko tuub yàlla da leen a jéggal mboolem lañ nekkoon di ko def. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni at-tawbatu tajubbu maa qablahu min ad-dunubi wal maasi. nee na tuub day fomp mboolem loo doon jëf ci gannaaw ci bàkkaar ci mooy yàlla ba ci bokkaale lépp yàlla da koy jéggale boo xasee ba tuub waaye nag bu ca delluwaat mukk. moo tax benn saxaaba wax nañ tur wi waaye dama jàpp ni du kooku waaye benn saxaaba wax nañu Umar ibn al-Khattab la waaye dama xamul ban exactement ban saxaaba la. dañu ni dafa toog bu benn bis muy reetaan ñu ko looy ree muy man daal dama nekkee di jaamu xërëm ak tey dama am lu ma xalaat lu reetaan loo. nee na ba muy jaamu xërëm dafa defaroon aw mburu maanaam fëriñ la jël defar ko mooñ fëriñ bi defar ko ba mu nekk genre nit xam nga fëriñ bu tooyee moom lu la neex mën nga ko def mu defar ko ba mu mel ne genre nit mu teg ko di ko jaamu. nee na benn bis muy liggéey ba sonn di xiif amut lu mu lekk mburu wa nee na mu lekk ko nee na looloo ko reetaan la boo xam ne daal loolu du dara maanaam jaamu lu dul yàlla moom du dara ak tartanga gën a ko rëy. dégg nga ko mbokk yi kon bokkaale yàlla mën na ko jégale su fekkee da nga ko tuub bala ngay génn àdduna
nga te deewaale woo ko yàlla na nu yàlla dimbaleel ba